Auzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim salaatu wasalaam ala rasulillahi barki borom Touba mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Bu ngeen gisee jotaay bi moom moo nekk wàccaayu màggal gi nga xamante ni moom la ñuy fas yéene def ren fii ci Buenos Aires. Tey ñoo ngi fii ci bërëb biñ ko war a defee muy Portela 836 nekk ci club bi ñuy wax club Pedro Echagüe. moom mooy bërëb bi nga xamante ni moom lañ fas yéene defee màggalu Touba gi ñu ñëwoon tey nag ngir fas yéene leen jox première image yi nga xamante ni moom la ñuy jël li nga xamante ni moom mooy mbedd mi. tey nag liñ ci fas yéene gën a soññee ci nga xamante ni mooy mbokk taalibe yi nga xamante ñoo war a ñëw ci barab bi nekk na barab boo xamante ni barab bu nit ñi dëkkee la. kon nag loolu liñ ciy soññee mooy kenn ku ci nekk rek boo ñëwee nga wattul ñu ko. li nga xamante ni ñu woytu li nga xamante ni moom mooy taxawaayu mbedd mi képp koo xamante ni indi na oto tamit nga xool fi nga xamante ni fa nga ko war a gaare loolu tam dinañ ci dimbali lool ndax barab la boo xamante ni bii bëgguñu ci benn maanaam jaxasoo. kon nag xam naa ni damay jox sëñ Modou bu ko defee mu yeggee li nga xam ne mooy liggéey bi dañ ñëwoon rek doon joxe présentation bi kon bisimilah sëñ Modou. waaw jërëjëf sëñ Matar ñoo ngi lay ziar baax a baax di la jox sa wàccuwaay. di rafetlu wax dëgg yàlla kàddu yu am solo yi nga xam ne yëkkati nga ko ak leeral yi nga xam ne andi nga ko ñu ànd ceeg wax dëgg yàlla Gambien di suñ mbokkum taalib nga xam ne wax dëgg yàlla lépp lu ñu liggéey Sëñ Tuubaa rek suñ gestoo gis ko kon ñu ñëwoon tey ci barab bi nag ngir wanale ko waa dëkk bi ngir ñu waajal màggal gi mooy bés bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa digle woon na ci ne képp koo xam ne sa mbégam sa mbégte la bu bés bi ñëwatee rek muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ñu sant la ko yàlla suñu borom ndax dem na ba xam ne cant boppam maanaam lot na ci ba tax mu sàkku ñun taalibe yi ak mbokk jullit yi ñu jàppale ko cant googu moom nag moo waral tey ñu ñëwoon ci barab bi ngir defe ko fi léegi nag dañoo ñëwoon anticiper ko teel ko woon waa dëkk bi ngir ñu waajal ko te xam ne barab la boo xam ne comme ni ko Sëñ Matar waxe sànq ni barab bi bindoo maanaam war naa tax ñëpp gën koo waajal baax a baax ci yar ak teggin ak it sóoraale aqu dëkkandoo ndax Sëñ Tuubaa moom cant la woote waaye wootewul cant goo xam ne ginnaaw cant gi ak tooñ da ciy nekk te bu fekkee dañ ko defee barab boo xam ne maanaam ku ne xam ne dañoo am ay dëkkandoo xam ne dañoo jàkkaarloog ñoom ñuy moytu dem ba ci seen fenêtre di ci wax wuy téléphone ak taxaw ci mbedd meeg yu bëri ba daal ñu moytu ko te xam ne daal kuy defar doo yàq waaw kuy defar doo yàq ba tax na xam naa dañuy dugg ci biir barab bi daal di leen koy won su ko defee ngeen gën ko xamee noonu ndax barab la mucc ayib boo xam ne wax dëgg yàlla ñu ngi koy door a jot te bari na barab yu ñàkk yoo xam ne li tax ñu ñàkk ko mooy ñàkk koo téye ni ñu ko war a téye ndax barab la yoo xam ne maanaam dan lay jox daa am duñ lay jox say morom ku ne xam ne fii ay saal la day am saal yoo xam ne ñoo ko occupé am na yoo xam ne ñeneen ñoo ko occupé léegi nag boo jëlee li nga moom ba noppi keneen moom nga bëgg koo jël ba tax na ñu gën koo bàyyi xel baax a baax rek te xam ne wax dëgg yàlla barab la boo xam ne wax dëgg yàlla barab bu mucc ayib la bu ko defee sëñ Gambie dina leen woon barab bi ngeen xool ko fii mooy saal bi nga xam ne mooy premier saal bi nga xam ne moom lañ fas yéene incha allah rabbi maanaam defar ko ba xéewal ñu fi lañ fas yéene xéewloo nga xam ne maanaam ku ne xam na ne yaatu na boo fi tegee xéwal mbokk taalibe bi dinañ mën a ñëw xéwloo fi ndax barab bu yaatu la beneen barab bi xam naa jombut après dina leen koon moom fi leen fas yéene tamit nasaraan si nga xam ne ñooy suñuy gan fi leen bëgg a dalal lañ ci dolliwaat foofu ab soññe lañ fiy defare ngir ñu laabir ko ndax gan doo ko andi ba mu ñëw maanaam nga di ko ñuuxoo xeeti mel noonu maam fii dañ ko defar ngir dañ koy defar ngir gan ñi nga xam ne wax dëgg yàlla suñuy gan lan su boobaa képp ko xam ne am nga gan nasaraan bu la nee mën nga boo ko andee ba mu dugg ci saal bi yow mën ngaa dem toog fële te xam ne am na ñoo xam ne ñooy saytu loolu su ko defee naa joxaat Matar kàddu gi sax mu am yu mu ci sànniwaat bu ko defee ñëwaat incha allah. waaw comme ni ko sëñ Modou waxee rek bërëb bii nga xamante ni moom la ñu réservé moom ngeen gis nii mu yaatu lool dañ ko bëgg a taaral ba mu jekk ngir suñu gan yi nga xamante ni ñoom ñooy ñëw ñi mbokk yi nga xamante ni mooy nasaraan si ci dëkk bi ñu mën leen a jox fii comme ni ko sëñ Modou waxee su ko defee bërëb bi pour ñoom la léegi dañuy daal di avancer ci xëy na duñ mën a dugg ci biir waaye incha allah dinañ ko mën a wane mooy salle bi nga xamante ni moom la ñuy defee évento bi kon dañuy daal di doxantu rek léegi dañuy dem bu ko defee ñu wan leen li nga xamante ne mooy entrade bi fi ñuy duggee fii ñuy jaar ni mooy fi nga xamante ni moom la ñuy duggee ngir jëm ci salle bi
kon loolu ngeen di seen sëñ Gambien di ko génne mooy li nga xamante ne mooy fi ñu war a defee event bi xëy na dafa am ñu fi nekk moo tax mënuñu ko wan. waaw su ko defee ñu ñëw wan leen fi nga xamante ne moom lañ fas yéenee togg rek muy waañ bi fii ngeen di gis nii moom mooy dugg fi ñuy entrade bi nga xamante ne mooy entrade waañ bi fee ngeen di seen fa la ñuy fas yéenee defee li nga xamante ne moom mooy togg bi waañ bi moom macha allah waañ bu yaatoo yaatu la su ko defee ñu xam ni bërëb bi daal bërëb bu taaru la bu jekk la. bërëb bi tamit fàggu nañ ab bërëb boo xamante ni tamit moom la ñuy defee café bi fii ngay gis nii maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñooy wàllu collation lu jëm ci wàllu café yi ak li nga xamante moo jëm ci wàllu lépp luy naanu ñoom bërëb bii lañ leen réserver bu ko defee incha allah dinañ ko waajal bu baax a baax balaa ñoo ñëw ñoom itam ñu xam ni maanaam liggéey bi moom lépp mat na incha allahu rabbi dañuy ñaan rek borom Touba mu teg ñu loxo ba ñu àggale mbir mi fi ñu ko bëgg a amee àggale barke borom Touba.